yawul kalor ya papa yawul mo jënd yàlla moo jëkkab taxawaay day kam ñenentu xasab alhamdulilah jaat amal yàllaam la yàlla ak jaalu yàlla waat su ñam mu ñuul ma ko dar ak su ñu jekk ya ak moo ñaay ba yàlla moo ñaay ba day saf melax kuy saf ci xiinu marab alhamdaka teel na am bigaas yàlla te ku mu raay sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm ku mu tifli ñaan alla dootoo joote salla بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام فسير النبي صلى الله عليه وسلم يقول لنا سيدنا محمد فبكم الله قد فاز يطلب الله من نفسه الله أو تنبر به ما تبغى بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه بلا سقط مصحبني من بني زمان أنسى بالله من وسائل كل مكان من الدهر فيه خدم من شاء لم ينهني مبارز وفيد رب بارز ومن لا يبارز جدا عزيز لهني هذا الهدي ميمان عمل قلبي يمرض ولي يقول في الخراب ربي يمان الذي أنه كان لبما أنه كان لبما أنه كان لبما يقصنا لزبما هذا الذي خطا لما هذا خير الرقد هدية الله المبين فقد لخير اللهين واليوم بلا ولهين من سعى وفقني ودلي الله المصر بجاه سيد البصر ولي يمنع النصر لقد ما لم يفدي أدمني دار الحديد مما يساء من فلان وسبقني بالقلوب وانجرفا بالسفدي ناديت ربي الكريم بكتب لسترهم أنارها وليرون أحمد قر السفدي ناديت ربي الكريم بكتب ليس تريم أنارها وليرون أحمد قر السفدي ناديت ربي الكريم بكتب ليس تريم أنارها وليرون أحمد قر السفدي
على الأديق ما بطريق حق المسلم كل الرداعي على الوسيرة زيت البصيرة رداك أمي نحن النبي من التراي إني أقول ولا يجب ممن نصل مع التراي organisation bi su jëlee càng bi teg ci loxoy séeréer bi mu jottali ko ñëpp daal ñëpp jot ci sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi di ko rafetlu bu baax a baax waaye it mi ngi soññeewaat bu baax mbooloo mi ci ñu gën a farluwaat ci liggéey bi gën a bëggaat lu baax gën a defarwaat te xam ne fii nii ci àdduna dara indiwuñu ko lu dul liggéey bi aw yiw yaatu yoo xam ne suñu delloo ëllëg yow bu ñu delloo ëllëg suñu biir bàmmeel mu mën ñoo jëriñ loolu waral lii dajale bii ñu dajale fii ngir ñuy dajaloo di saafante di joxe ay xéwal nit ñi di jëriñu loolu lépp bëgg ñu am ay tuyaabu yu ñu yóbbaale bu ñu duggee suñu biir bàmmeel loolu waral sëriñ bi ñu ko def ba bëgg nañu jëriñu àdduna ak àllaaxira kon nañu topp ci ginnaaw sëriñ bi di ñaanal yàlla mu yàgg di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi te wéral ay cëram te lépp loo xamante ne desal na ko pour liggéey Sëriñ Touba yàlla na ko matale te ànd ci ñun ñëpp ci barke Borom Touba ñoo ngi sant bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu te di leen siyaare ci weeru tedd bi te di leen baalu ak di leen ci baale tamit ak léew bi nekk ak ziyaara bi ñi ci jiital sunu sëriñ bu baax bii di sëriñ Mame Bara Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mànd ak wér mu yàgg ànd ak moom liggéeyu sëriñ Touba bi ba am ngërëmal sëriñ Touba yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke weeru tedd wi ñuy sant bu baax nag waa dëkk bi yëpp ak képp koo xam ne si ñëwoon nga jàpp si liggéey bi sant gi nag dañ si jiital suñu jëwriñ muy Cheikh Ibra Say ak Mame Gor ak ñoom Samba xale yi ñu àndal wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool ci organisation bi si liggéey bi tamit boobu léegi noppaluwuñu wax dëgg yàlla bis bi li tax mu mel ni ñoom bokk nañu ci ñu sant bu baax tamit soxna yi comme ni ko sëñ Ndiaga waxee ci njiital soxna Mame Diarra Diagne ak ñoom Maguette Diop seen taxawaay rafet na lool ginnaaw bi ñu jotee ndigal ci sëriñ bi ba léegi ñi ngi organisé wu ñu ñu taxawalee bis bi ba mel nam daan dal te loolu mbégte bu rëy lañ ci am wax dëgg yàlla ndax xam nañ ni bis bi daan na am waaye daaw amul woon meloon nañ ne sax bu ko fàtte waaye bi mu dellu si waatee xam nañ ni fàtte wu ci woon dara changé wu ci nit ñi namoon nañ ko nit ñi bëgg nañu ko nit ñi dundal nañ ko comme niñ ko daan dundalee te noonu rek la ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi nag jubluwu ci dara lu dul xol yëpp nekk benn ñu ànd nekk benn bokk ndey bokk baay bokk lu ñuy bëgg bokk lu ñuy bañ ndax ci loolu rek lañ ñu xamee te ci loolu la ñu nekk sëriñ bi ci loolu la ñu jiite loolu la ñuy teete saa su ne tamit loolu la ñuy saa di ñu ko jàngal kon loolu nañ ci nekk bu baax a baax ñuy soññiwaat nag suñu mbokki jigéen ñi ci organisation nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax te jamono yi nga xam ne ñu ngi liggéey bi nañuy wàññi coow bi maanaam bu nekkee ca waañ wa di toog nañuy wàññi werante yi baaxul ndax werante def lu ne da caa mën a jublu te kenn ku ne lu baax rek la tax a jóg kon fu ñuy natee lu baax rek lañ ko war di def nañuy gën a góorgóorlu bu baax di bàyyi xel nga dem ci loolu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal wax dëgg yàlla waaw baax na wàllu xewal yi tamit lépp li nga xam ne si waaye barkeeloo na ko ci bis bi
tënk nañ ko ci ab kay waaye nag dañoo xam ne détail gi daanaka sax du ko mat waaye lépp lu fi waay joxe woon rek na la leen ni jot nañ ci sëñ bi gis na ko daayira bi gis na ko waa dëkk bi gis na ko ba jariñoo ko te loolu rek moo ci am solo ñu leen di fàttali tamit ni bis tay bi bu dellusee ndogo yi amaat na te ànd ak laylatul xadr balaa booba dinañ ci woote waat réunion ñuy sàkku nit ñi tamit ñuy teew ci réunion bi maanaam ñuy ñëw di déglu li ñuy wax ndax foofu la ñuy nasee foofu la ñuy nocce ndax buñ sañoon tamit duñ def dara te kenn yóbbu ko te dëkk bi yaatu na yaatu